dal leen ak jàmm ñu koy tàqan yéene kaay xëyandoo tàmbale ko source a moom dikk na naka ci source problème bi nga xamante ni moom la askan wi amoon ci problème mu dund gi waaye naka xibaar bu neex la ci dal dee indi nee na naka njëg yi naka am na ci loo xamante ni si dana wàññeeku lu ci jëm naka ci ceeb beeg dulin ngeeg mboq bi am na ci lu bëri loo xamante ni wàññeeku na loolu tax yéene kaay bi naka xibaar boobee naka ku ko dégg rek da nga kontaan ndax si jamono joojee moom askan wi dañoo sonn damul lott lool naka ci njëgu dund gu seer gi nga xamante ni boobu ak léegi ñoo ngi koy jooy waaye gisaguñ ku ñu saafara yéene kaay bi ne naka saafara génn na ci ndax am na ci leen loo xamante ni si teggi nañ ko ca njëg la naka fas yéene ko wàññi loolu naka bu ñëwee naka dina doon loo xamante ni dina neex ñëpp nag enquête yéene kaay dikkaat ci leneen te moo di wàllum politique le temps de manœuvre temps wu càmbar naka temps wu xoolaat naka am na naka ci coalition bi nga xamante ni moo di coalition Yewwi Askan Wi gannaaw naka ba ñu annoncé amnistie Khalifa Sall ak ki nga xamante ni moo di Karim Wade Barthélémy Dias ak coalition am naka ki nga xamante ni moo di Déthié Fall ak na mu ànd ak naka ñoom ñëpp nag fi mu doon ni naka ñoo ngi taxaw naka di xëy ni mii ni waaye itam di am noo xamante ni si ay plan de stratégie yu ñu war a teg naka gannaaw naka ba ñu tuddee li nga xamante ni si moo di wàllum amnistie yéene kaay bi di direct news dikkaat ci leneen te moo di parti socialiste su koogee nag ak kaka war a wuutu nag moom Ousmane Tanor Dieng daanaka nag bëri na ci ay loo xamante ni si ñu ngi ko ci wax waaye leeragul nag yéene kaay bi ne na Serigne Mbaye Thiam dañ koo joxoñ baaraamu tuuma nag haute trahison la ñu ko juumal ndax jàpp nañ ne nag position ba mu jël nag dafa bëgg a trahir nag Walf Quotidien dikkaat ci loolu ci yeneen ci parti bi si mel ni PS AFP ak PIT nag guerre de succession maanaam nag ka war a wuutu nag ñi nga xamante ni ñoo fa nekkoon loolu nag bëri na ci loo xamante ni si ñu ngi koy xiini mii ni ndax ku nekk nag yaa ngi fëgg sa dënn nag bëgg a positionné waaye itam bëgg a wuutu ki nga xamante ni moo fi nekk nag ci parti socialiste moom Serigne Mbaye Thiam dañoo jàpp ne moom dafa war ki nga xamante ni moo di Aminata Mbengue Ndiaye ndax ñu bëri jàppoon nañ ne nag moo fi war a wuutu ki nga xamante ni moo di Ousmane Tanor Dieng waaye nag moom taxaw na fëgg dënam ni da koo bëgg a wuutu loolee tax nag yéenekaay bi nee na Serigne Mbaye Thiam mi de nag ci tànk war dëgg la taxawee Sud Quotidien nee na nag bras de fer bi dox ci diggante Mimi Touré ak Benno Bokk Yaakaar ci Assemblée nationale opposition bi nag moo nar a arbitre en puissance la ko tuddee ndax règlement intérieur bu Assemblée nationale moo ngay milité pour Aminata Touré camp anti Macky nag ñoom ñoo ngi nekk en mode veille taxaw di xool nag nees ñu war a def rek ak tànk bi nga xamante ni moo nañu war a taxawoo ci mbir mi Assemblée nationale affaire Benno Mimi dossier sans débat noonu la ko yéenekaay bi di Quotidien xëy fësale nag ne na dossier boobee nag sans débat ndax booba ak léegi nag ñu ngi koy wax nag débat yu bëri nag danañ si juddu ndax problème boobu ne booba ak léegi nag amagul saafara waaye mandat yéenekaay gisagut loolu ndax dafa jàpp ne nag amnistie Karim Wade ak Khalifa Sall nag dañoo jàpp ne gâteau la boo xamante ni Macky Sall da koo posone lépp li nga xamante ni lalu na ci boobu la amnistie yéenekaay bi di kaat na ci nee na daal lu mu ci munti doon nag doon na li nga xamante ni Macky Sall kafut si de da koo posone de te xam naa ne seeni borom bu ñu ko lekkee moom lottu la ñuy def si suuf léegi ko yéenekaay ne laataa ñuy lottu nag ñun sénégalais nag jàppale nag Sénégal moo ngay renforcer li nga xamante ni moo di jëm ci wàllum ngànnaayam nag waa États-Unis nag foofu la ñu rootee nag ay ngànnaay yu bëri xamante ni nar nañ koo indi loolee nag ngir rek gën a ñoŋal nag kaaraange askan wi waaye itam gën a ñoŋal rek li nga xamante ni si moo di suñu ay frontière yéenekaay bi di lii Quotidien dikkaat ci leen te moo di projet bus rapide transit boobu nga xamante ni boobu ak léegi gaa yaa nga ca liggéey nag mu ta pare yéenekaay bi nag joxat na see ab xibaar nee na yoolee infrastructure nag dinañ ko livrer ni ki décembre bi nga xamante ni ca la ñu dëgmal nga ni ma yéenekaay bi nag dikkaat ci leneen te moo di nag Macky Sall nag ni ki dëlëk ak jàmm nag ñu ngi koy xaar foofee ca Tiwaawoon lu ñeel nag wàccaayu gàmmu gi le nag Macky Sall nag askanu Tiwaawoon nag ak njabootu El Hadji Malick Sy nag ñu ngi koy xaar ni ki comme def ko nam ko doon defee nag dem ca Tiwaawoon nag ngir rek feddali kóllëreem ak wàccaay yi nga xamante ni moo ñeel gàmmu gi le le réveil yéene kaay dikkaat nag dem ba sa Ziguinchor nag fekk fa Ousmane Sonko moom mooy mairie ville bu Ziguinchor nag moom nag jot naa def ab xayma tak ca la nga xamante ni fa la fekk nag mairie ville boobee jàpp leen la mu xamle rek moo di 700 agents lañ fa fekk nag waaye ci ñoom nag nee nañ am na ay doublon jëm ci poste yi waaye itam na nga xamante noonu leen di fay ñoo xamante ni dañ leen di fay ñaari yoon loolu nag di kàddu Ousmane Sonko ci biir yéene kaay bi cay Sénégal tappale gi kañ lay jeex ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg